sans coller, moi et Maïs Nseri dans la peau d'un menteur. L'humain de Corée du Sud, qui est le réel de la région de la région de la région de Djourbel, c'est le réel de la superficie. Tu te vois, je suis un peu plus de Je suis un peu plus de temps. Ñaari menace ben menace mi ngi joggé côté bi moy li ñu tuddé avancée de la mer moy geej gi mo ngay avancer di jël souf ci parce que so démé boru lompul ci bir Louga la bok lool nak moy li nga xamné dina ko faram faccé bu ci kanam la ila la ya mana fan té da nga bëgg def politique dans le sens noble du terme moy li xew ci réew mi dang ci wara addu. Parce que le gouvernement a gouverné 360 jours sur 360. Donc l'opposition devrait opposer 360 jours sur 360. Je ne suis pas actionnaire à Mercalex. Mais cabinet. Je suis un cabinet. Directeur général bu impôt et domaine dafa xamle won ni dafa loubal lu toll ci juroom ñent fuk ak ñent milliard ci koparu rewmi ci ben dossier ndampay bu aju ci walum souf ñu duppé ko TF1451/R sur une affaire grave de détournement qui concerne Mamour Diallo, directeur des domaines et membre éminent de la paire qui n'est pas à son coup d'essai parce qu'il a été épinglé par d'autres rapports, notamment l'IGE, la Cour des comptes. Une affaire de 94 milliards, imaginez-vous. 94 milliards. Assis sur du faux, c'est à propos du foncier, assis sur du faux. Oui, ce qui est important, c'est que si vous avez un peu de temps, il faut que vous ayez contribué au budget. Nakala, abligé Katungur, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de milliards qui sont en train de faire un peu de temps dans le budget national. Ousmane Sonko, askanu Sénégal nakala rek Mamour Diallo milé loubalé lu toll ci juroom ñent fuk ak ñent milliards ci ban banque lako def wala sax ana ay firndé leaderu Pastef Bilé ba légui ni amul benn firndé go xamanteni sax mën nako indi ci lu aju nak ci témer go jël fuk ak ñaari pourcentage yi nga xamanteni mi ngi ko don sakku ci njabot yi lé mu nek ci xayma lu tollok fuk ak benn milliard bu tégal ñaari témer ak juroom ñetti fuk million ci koparu rewmi. Ousmane Sonko bobu batay dafa mouma ci li nga xamanteni nak moy loxom ni mu duggé ci mbir milé ndax ci société bi ñu duppé Atlas lako jaaralé lutax buñu fataliko ci 2 STV fanwéru fan ak ben wéru décembre atum 2018 Sonko da dina xamlé won ni amul ben kërub liggéey kay go xamanteni mom moko mom bu laalé ci xaaliss bi tollu ci juroom ñent fuk ak ñent milliards ci koparu rewmi te kenn mënul sax indi firnde gi. Donc amul ben cabinet bo xamne man bokk na ci bu nek ci dossier bi lool kuko wax waxul deug te duko mësa prouver waye limu xamul moy contrat bi nga xamanteni nak khatim nako ak njabot yi le mi ngi ko jaarale ci cabinet bi ñu duppé Atlas contrat bobu le nak mo weddi limu doon wax
ci benen meeting go xamanteni nak amalon nak fukki fan ak djorom ñet wéru janvier atum 2019 ci place de l'obélisque mom Ousmane Sonko nekkon fi candidat au pastef xamle wat na ni ñen fukk ak djorom ben milliard ci koparu rew mi dan nañ ko djel dougal ko ci ben compte bo xamanteni nak banque bi mu nek mom xamna banque ba xamna itamit touru ñiko def way bobule waxatul waxum djorom ñent fukk ak ñent milliard yi ñu loubal dina ko wax ban banque lañu défé liñuy def ban banque mo fay 46 milliards yi dina ko jox numéro compte bancaire dina ko jox libéré way li saytu kat yi gis mu rek commission d'enquête parlementaire bi assemblée nationale yigiti won modi banque yi le nga xamanteni saytu nañ ko amul ben ci banque yoyile bu deugal bi le xibar Ousmane Sonko joxe ñu gis ni leader au pastef amul lenn luy firndel ni virement wu 46 milliards di ñen fukk juroom ben milliards yoyile amna li ci gëna yok sax moy amul ben lettre de confort banque yoyile nga xamanteni assemblée nationale saytu nako amul kenn ci ñom ku deggal waxu Ousmane Sonko yi kon nak laaj bi samp moy ana ay firndem yi wané ni virement bobu le amna li ngeen xamul tamit modi fukk ak ben milliard bu tegal ñaari témer ak juroom ñetti fukk million ko paru rew mi li nga xamanteni Ousmane Sonko mi ngi ko don laaj ndampay ci njabot yoyile ñi ngi ko waron nak duggal ci compte bancaire bu Mercalex don tamit lu mu momé ci numéro bi de 03 61 84 35 63 01 nga def tiré CBAO Claire de Lune adresse bidi avenue Cheikh Anta Diop angle rue Léo Frobenius kon nak bi le député pastef na genné ay firndem ci virement bi aju ci ñen fukk ak juroom ben milliard yi ay serlu nak amna ci ñu jox len ben bu ñeuk modi loubalu juroom ñen fukk ak ñent milliard ci koparu rew mi du deug ndax amul lenn lo xamanteni amna luñu sétlu ci lu manké ci budget national bi ñaar Ousmane Sonko mom mi le loxom takena bu baax ci mbir mi le ndax dafa jaaré ci société bi ñu duppé Atlas ñett virement wu ñen fukk ak juroom ben milliard yi du deug itam ndax Ousmane Sonko amul lenn lo xamanteni mën nako indi ci firnde té nak banque yi le sax dañ ko wéddi ndax commission d'enquête parlementaire bi ñoko saytu ñent Ousmane Sonko dafa bëggoon rek mom daal di duggal ci gafam ci lu jaarul yoon fukk ak ben milliard bu tegal ñaar témer ak juroom ñett fukk ci million ko paru rew mi xaaliss bobu nak waron jaaré ci compte Mercalex kon benen laaj sampu Ousmane Sonko milé kagn lay mësa ubbi géminam ngir wax deug askanu Sénégal lay jogu ta bu boba du gay opposition bay jog mourid sari hay jog yaga baxé sarma daye dé ñoo la gëna dé fop sa politique yépp xamna ko buñu fonto on ana mar votre technique là gox nit ñi kaw kaw rek ngeen ni gox keuf zeli ta boy rayenta do genn yow daw ndéwo do yoni sa dom do yoni say mbokk en plus sa dañuy garder say jabot garder sa cœur mais yow yaay kan loñu defal ak ban njariñ nga ñu amal lu tok doon liggéey import domaine ken xamal lu la ken xamul la ken xamul lu fi tous ñu dakk la affaire bi metti la yow rank ñe nga affaire metti la nga and ak say bokku nit ñi ki gaay ngeen doon rank ñe mer bëgg fuqar ñi Sénégal ci loxoy Macky Sall yalla mom moko fi tek te moko fi jëlé waat ku fi togaat yalla ko fi tek Sonko mit bu fi tegoo yalla ko fi tek du yeen du kenn mom ci bopam mënu fe tek bopam tax bañ ko convoqué fi da tit di yëkëti nit ñi naan jug leen top leen ñew leen ak ni da nga doon gor yalla Ablay Wade ak fi ku ne tej nañ la fi ku ne convé nañ ko ta ciow jibut ki lan la ki doyuma ki yëguma ko waaw ki lim fi def neexuma ni mi waxé neexuma ni mi dundé neexuma day nax gañu di jaar ci suuf lam yor ci suuf dafa yor paquet bu mu dajégu ta paquet bi la gis xam la ca paquet ba motax yëguma ko ta neexuma mako wax de len man may bayfal tak jog fils a papa mam sera fal yen ni reer yena xam ñun dañu gindiko te kinu gindi moy mam cheikh ibra manay gindiko xamuñu tur bu nan sonko xamuñu Macky Sall xamuñu politique faalewun len dunduñu len yewulen faalewun len ka gi ñoko ta man nanay ngeen xam ne sepp deug la way jaay ministre ni jaay nante ni jaay costume yaangi fi ma wek sans costume la yor
113 costumes. Wow. 12 paires yo xamni 12 ensembles yo xamni lepp cuir la. Wow, noir, beige, gris, blanc, ay rouge. Wow, bëgg nga lem. Wow, di jam cravate mam yalla yi nak. Wow, ndombay wow wow asmaul takhli xolal natali mami. Kal nga loolen gëna dé dal loolen sol ñu sol lu ko gëna yéme tubay mbubu loolen sol ñu sol lu ko gëna yéme di sol loolen dul sol muy suñu chaay ak suñu deru tocc yi fuñu jaar tocc ko ragaxé ko da nga fé tocc lo fi tocc tokki télé rek di wax di demandir di xassa président di xassay mbokk yow mi bis bo fi toggé kenn du doy amo benn sutura sutura amoko ah amo sutura da para da nga yakula parce que da nga nak ay setanay ki dem gi no xor par force par la force ak ñu bañ yoonu mourid ñu bañ système yoonu mourid ño xamne ni sa way ay salafistina ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dañ koy deg seen kaddu yi bo len waxe gar wala yoonu mourid gar wala seigne bassab khadir gar wala ñep motaxit fa ngeen ni garé di ngeen garé waaw yeen seigne damono yi gëna tar waaw yeen ay gëna mitt ak ngay ki kérok bay wax junjuna né laaj len Macky Sall ndax xamna Adji Sarr sédé bi tay ñëw na ndax xamna ko mom Macky Sall ndax recevoir nako en tout cas génn ñu Adji Sarr recevoir nako té ben autorité APR moko fa yobbu ci lim len wax digënté bi da nga gisante président Macky Sall ma ngi wat son bammel yi mosuma gis kuy musé le président ñu kéné président Macky Sall mosuma ko gis mosuma ko tek bëkk Maulana Cheikh Ibrahim Niassla Yaka bu fekkene gis na monsieur le président Macky Sall bép xatim bo xamanté xatim nañ mako ci mbir bi wala bép liggéey bo xamanté def nañ mako ci mbir bi nga xamanté moy sama digënté Ousmane Sonko yalla ma yalla jël bu fekkene gis nako yalla tay buma fana da nga envoyé sur ton téléphone oui Adji Sarr ak faram bi nga xamné moko ëmbël mom la amal dom Adji Sarr a un enfant de presque 4 ans waaw salam ma ngi nuy ñëpp di nuy sénégalais ak sénégalaises yépp nak vraiment di nuyu monde entier di ñew def ben vidéo bu gatt rek ci walu Babacar Touré parce dafa genn def ay yenn xétu wax yu graw yo xam dara mu ci han dara mu ci lim wax dara mu ci ndax bu ngeen fateliko mo fi ñëk taxone Adji Sarr amna dom ju am 3 ans mo fi ñëk taxane Adji Sarr amna jëkër mo fi ñëk taxaw wax ni Ela Diouf bayina Adji Sarr ta dara du ci dëgg kon nak tay mënul taxawat nit parce que nit bu fene tay fen la tay bëgg xiyat waxat la benen information bo xam da du ci am te jokko nañu ak ay mbokki aji wax nañu deg nañu te liñ wax dara amu ci dama bëgg ngi rassurer sénégalais ak sénégalaises yi xam leen ni ñi ñu ngi ci seen manipuler yi ñu doon nekké ba événement mars li ci xew yépp ñëpp gissano nañ ko te liko waral yépp moy manipuler opinion bi ba duggal leen ci lo xamni xamuñu ko kon dañu bëgg ñu xam Babacar Touré na nga xolaat sa bop xol li ngay wax ta xamni fen dafa haram dooma adama da ngay wax deug li ngay wax dara amu ci wayo viol mom kan lañ koy def viol Adji Rabbit Sarr momu am jëkër ba tass né musuma def rapport sexuel ci li ma ngi leen di gëreum di leen sa Nous ne sommes plus au temps des révoltes de salon. Comme je l'ai dit, notre moment de vérité est arrivé, celui des véritables gladiateurs. Le plan est déjà dessiné. Yen di ngeen ñak sen bakkan, yow Macky Sall ak ñi leen wër. C'est le prix qu'il faut payer aujourd'hui pour protéger notre projet. Mom inshallah rabbi dinañu jël sen bakkan. Yen bu soobe yalla, ki di Antoine Dione, ki di Macky Sall ki di procureur ki di ya xam bay def katou ñaawte fi lim joom buguma lim ñep après ngeen jël ay policiers mu len di wër wala ay gendarme dedet lolu du len ci genné soyez mobilisés le combat s'annonce mortel le mot n'est pas de trop nous on est prêt pour vous ñun paré nañu pour yenn doomu xaram yi c'est le prix qu'il faut payer aujourd'hui pour protéger notre projet genn ko len japp rek ci mbourok sow ñepp ben lañ ko len japp ci mbourok sow wa thiès tal len keur sow allumer la maison de sow wa thiès lay waxal keuru sow na boy l'heure n'est pas au conciliabule elle n'est pas aux discussions numériques elle n'est pas aux discussions de salon l'heure est au combat jeune yi nga xamne nak yeen ngi genn di manifester continuer len sen combat continuer len sen xex continuer len sen résistance
ponkal yi ñun ciblé nañ leen ba paré xam nañu ñuy def pour jot ci ñom. Nous avons l'habitude d'entendre que le Sénégalais n'est pas combatif. Ki di Antoine John, ki di Macky Sall, ki di def katou ñaawte fi, yeen dinañu dem dinañ leen yobale. Notre plan est bien dessiné té du leen bay ginnaw. Buma leen ko waxé rek gëm leen. Xaluma la. Kostawuma la. Suma kay xal man ha. Ma dem jaayante ni sama wajur amé ay building ak ay château ak ay palais. Mais man may xéxal ko xamni am nga palais ba paré. Duma la xéxal man. Yo Sonko mu ngi né kërëm L plus 3 la L plus 2 yor ñaari soxna man amaguma jabar amuma dépense luma réré sax amaguma ko may dem di rayenté gi mais dëgg rek kay dëgg bu taxawé ci dëgg ñu fekk ci ko ci dëgg bu taxawé ci dëgg ñu romb dëgg taxaw dëgg way soyez mobilisés le combat s'annonce mortel le mot n'est pas de trop ami Ousmane Sonko toutes réunies ñom ñu ngi ni du mbekté bi ak dooma mi ngeen ni seen ci vitre vie bête be vitre yi plutôt ñom tamit ñu ngi contane lolu on wa fallu man duma condamné kenn quoi sénégalais lay condamné quoi benen bi ci damaay condamné wa Julien Chor quoi damaay condamné wa Julien Chor wa Casamance bobum lay condamné quoi wa Casamance bobum ño wara am ful la xamné duduka nekatul yoon muy dundu ci kaw souf wa Casamance nañu genn jema tal keur duduka duduka na genn bir Casamance na genn bir Julien Chor c'est ça le problème lolay wax ji kaza say nañ tal keur jige keur duduka parce que ki ko ko bugul jam fitna la yé nañ ko won carrément ne ko ñolo daxayé fitna sénégalais ñoo wara am fulle kep ko xamni ci Macky Sall nga bokku lañ tal sa keur kep ko bokku APR nañ ko rendi comme niñu rendé xaru tebaski lolay wax ji gaay ñi guerre lañ bëgg nañ dem ak ñom ci guerre sénégal fuñu tollu dafa tollu ci guerre civile dañu wara guerre civile examen tolni na sénégalais jël seen matuway Julien Chor ci bobam kaza say lay waxal nañ tal keur duduka c'est ça le problème extra level so ma ngay nuy di len siara di len ñaanal jam baaxa baax man dama xamul sénégalais lan lañuy xaar quoi li yeb yag na ko wax li yeb yag na ko wax sénégalais nañu jël seen matuway génné seen arme génné seen paka ak seen jasi te yeen wa Julien Chor normalement duduka tay ji ni warul fanal ak bakan bir nak bir Julien Chor duduka mo warul tul dox ak bakan ñi and ak mom waratu ñoo dox ak bakan lañ bëgg nañ leen jaay suñu bakan ñu rayante ak ñom duduka waratul dox duduka famem sax waratul famem waratu ñoo dund bir Julien Chor c'est ça le problème sénégalais jël leen seen matuway lima bëgg wax sénégalais moy li ab complot la ak ñëmé yalla émma nit ñi dañu wara respecter les sénégalais ñak fayda wessul nga def toxi doone bañu japp la amo la lu dal ki moma piégé ki moma galgal ak nangam man opposant la awma khalis munuma ci fay ay 200000 francs xam nga ni da ngay fat lamay am ci ben dossier rek munu na liggéey at duma ko am ci at quelle déception du jour nam dem na fi 21h yag na ko ci tobe parce que lima yek ci sama yaram ba xam ni warna dem defi sama séance de massage man mako xam astaghfirullah musu fe am mom wax deug yalla hadji sar man de wona hadji sar e man de wona ni ko don souligner également Ousmane Sonko non la def ba xam li nga xamanteni ni mom modi institut wa comme limako waxe won rek parce que Sonko jour bi mi ñeuke ñew ci kër gi 2019 la tombé jour bob bi ngi tombé jour tabaski man kessa ma nekkon ci keur gi ak sama jëkkeur ak sama ben dombu jigen jour bobu bu fi ñew mi ngi ñew ay digënté 11h jëm midi bu ñewé mi ngi fekk na sama jëkkeur ñu nekk suwon ak bi di défar suñu yaap xar tabaski mu soné ma tijil ko jour bobu la nekk première fois bu ñëkke ñew ci keur gi dama ko soné lé mu tijji mu ne ma fi c'est immocène man ko nono fi surbeauté spa la mu ne ma ah man ko wa man ko amma scène bu ngay wax dé amna ñu bari ño xamné dañuy jaawalé sama numéro ak numéro numéro immocène mo nek 824 33 824 99 29 sama numéro mo nek 842 99 29 xam nga numéro yoy ben chiffre mo le takalé sama ben xamé ñu ci waxtaan mu ne ma
man de am naa fu may defee fii samay séance te institut bu légal la am ay kayitam reconnaissance su état di institut bu set institut bu responsable te que comme moom ak jëkkëram ak ay doomam ñoom ñëpp ñu ngi dëkk ci biir ma ne ko ah loolu de war naa dem xool bu ma demee xool bu méngook li ma xalaat ma dem def foofu samay séance bu ma demee ñu recevoir ma ma visité ñu xool dugg ma gis ni vraiment macha allah ñu woon ma seen agrément bi leen état jox ne leen jox mat ngeen lañ leen doyee pour mun a def des séances de massage thérapeutique mooy massage faju. Ah bu mu dugg see de loolu la ma wax bu mu dugg see daf ma wax carrément jour boobu mi ngi téye benn forate forate bu cher sax mi ngi ko téye si loxoom parce que forate bi man leer na ma ne forate bii kii di faratoon nekk forate boo xam ne nii bu kii la daal bu yomb parce que moom lu ñu fi ñëw yëpp musulaal suñu iwil comprendre nga mais jour boobu bi muy dugg si kër gi dafa wax carrément ne ma c'est uma scène ma ne ko non non fii suite boote spa la jour boobu la commencé jour léegi si laa ko ne koy ñëwal mu tëdd sama jëkkër mii du ma bàyyi ma fen jour boobu mu tëdd ma maaseel ko ginnaawam mu dem bi ma dugg see sax maa ngi wax sama jëkkër naa ko ku ma maase de sonk la mais ba ma ñëwee bëgg a def séance dama leen ne ndax am ngeen masseur ñu ne ma ah wax dëgg yàlla fii ay masseuse moo fi nekk mais nous sommes très professionnels te massage thérapeutique la ñuy def may leen may leen ma dinaa dellu si ñu xool bi ma génnee dama woo sama benn oustaz ma ne ko ah man de bëgg naa maasé wu parce que sama médecin moom ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam ay jigéen ñoo fay maasé loolu loo ci xam mu ne ma su dee faju moo la tax a jóg loolu aayul ci diine dafa mel ni jigéen bu dem seeti un gynécologue wala nga dem hôpital feebar ki la war a opéré wala ki la war a jëlal sa der wala nangam nangam jigéen la kooku faju la kon demal nga faju ji ci laa dem deux jours plus tard def sama première séance ñu dem foofu muy complexe bu macha allah ñu nañ dem essayé foofu bi ñu demee def fa benn séance ñu am foofu benn masseur coréen bu ay ñu def fa séance bu baax ba ñu paree war a fay bi ñu ma waxee lañ fay fay wax dëgg yàlla baax na trop macha allah waaye benn séance de massage nga war cee fay lu ëpp 200,000 francs ci laa ne docteur man opposant laa aw ma xaalis loo xam ne war naa koo def num tuut tuuti benn yoon ci weer wi mënuma ci fay ay 200,000 francs ci la ma sama benn xame ñu ciy waxtaan mu ne ma man de am naa fu may defee fii samay séance te institut bu légal la am ay kayitam reconnaissance su état di kenne preuve beneen bi 200,000 yooyu effectivement c' est intéressant et je vois que beaucoup de journalistes ne prêtent pas attention sur les 200,000 là moom tudd na fu mu demee massage ñu nekk 200,000 francs CFA xam nañ ko man ci sama bopp je dis ba le passé suba lay am une semaine je me suis rendu là bas la facture la plus chère de ce salon là c'est 75,000 francs CFA 75,000 francs te moo fa gën a cher moo fa gën a cher te xam nga ñan la mais ñi nga xam ne dañuy defay accident yi garaaw damoon ñu defaral tabax leen dindi tabax bi ñuy def rééducation waaw ñu war a mën a defaraat loxo bi pour mu mën a jub dellu ci nu meloon wala delloo tànk bi mën a dox normal ñoo ñoo fay yegg te tu ne le fais pas tout une seule fois par mois mën nga def 2 à 3 fois la semaine Ousmane donc n'est pas dans ce cas là yow mii sax da nga am problème digg ñun ñii ñëpp di taxaw lu yàgg wala di toog lu yàgg da ngay am problème lom effectivement da ngay am problème digg buy metti facture bi ci foofu mu tudd 25,000 la commencé 20,000 francs la commencé dem ci kaw te c' est des problèmes de nerf des problèmes de yax yi metti ak yenn yi mel noonu pourquoi maa ngi ak wér gu yaram gu mat sëkk canceruma ah ci lu ma yëgul diabetuma aw ma insuffisance rénale aw ma benn xeetu jàngoro maa ngi nii alhamdulilah yàlla daf maa nattu ba may nekk gone ba fii ma toll nii ma ànd ak ay jàngoro
yo xamné dafa laaj faju. Dafa am sama ben élève bu nekkon suite beauté ñukay wax Fatou Casamance le deuk dama ko bolé won ak Sonko mu dika masé Adji Sar man mako bolé ak Sonko pour mu koy masé ifan nga xamé fan nga xamé est ce jaawlé woko amna ko fi nekkon niro nañ démé lu mom dé est ce jaawlé woko ki mu fi commencé yagul dé est ce jaawlé woko ko ngum tudon ngum tudo la joxon ki nak adji la tuddu ay la tuddu dé est ce jaawlé woko ma xali jigen ma ñoo niro dé man na am mais man dé wax dëgg fa yalla man ya xana ki ma ci wul dé ni tenwa bu rafet la dafa njool am forme nak da dafa set da set wécc waté guñu tay sante bi ñom né dañu guddé wacc dañu liggé ba ci kanam man xaramu wolo bo la mo fekké defo dara nga jaar fa bo fa da nga am dara dé xalé bu set la bu mu commencé ci man yagul dé man nak lélék damay faté parce que ñi may yor ci fi dim day bari té lélék fi dañuy ñëw arrêté commencé waat ma faté ko man na nek amna geneen ku fi nek dé mais kook mom xam dafa xawa ñaaw xam na do ko soxla amna geneen ku fi nek mais kook dafa xawa ñaaw moy nday xadi ba affaire bi tambalé ba légui dama koy ñaan mu nopi ba affaire bi tambalé ba légui ñimay sifu ñepp xam nañ ni dama nan ko nday xadi nopi nga tecc sa gaming gi mu lank di wax rek pap ala ñaa yow mi nga xamé professionnel nga ponklu mam journaliste nga sénégal mëno fé lim ñet nit si ñuy léral té boli wo ci pap ala ñaa dimbali ndaw si ngay jël pap ala ñaa wala boko di bok bu mënta ñak jël bu dé jël nga koy laaj ay question wala nga ki wa da nga ñu ubbil ko sa micro wax ba doyal dem yonam té lepp lu mi wax day pëtaxal bopam di pëtaxalé ay nit ndax digënté mak Ousmane Sonko la lan dégg premier massage deuxième massage ba deuxième massage ba tay ji andi wat na keneen néna mom la bolé won Ousmane Sonko mu ko daan massage kon ba légui mi ngi wax yo xamanteni sa bu waxé rek boko diglu wut nak wala jangato do comprendre né gis nañu bëri ño xam an nañu Ousmane Sonko ño yanu guerru Ndey Khady bi bi daw ak mom di xass gouvernement bi té wallahi Hassim buñ télu won Ndey Khady xol ko xamné Ndey Khady mi du koy défaral Ousmane Sonko yalla léga ma tax di wax ak lima gis té loolu sa kanam lay lèr Ndey Khady du ko xamanteni day défaral Ousmane Sonko lepp lu mi wax na xajna du lu mi yéné pour yakal ko mais lepp lu mu wax boko topé lu yakal Ousmane Sonko la way lu yak société bi la mom Ndey Khady mi ndax mën ta communiquer ta du nopi dafa wara nopi benen bi mi ngi ni dañ doon dem Kaolack ñu agresser leen wa légui nak buñ leen agresser ñu ni mu ñew nangu sama iPhone bi yobbu légui ana sa iPhone bu jëkkeur ñi nga andalon ana seeni téléphone ana seen xaaliss ana seen sac ana seen lepp lalu ñu téléphone su jëkkeur lalu ñu kenn wëñu su loxo dooruñu la dañu ñew agresser nangu sa iPhone dem jëluñu leneen dooruñu leen defuñu leen dara ay agresseur dañu agresser dañu ñew ba seen auto jël fa benn iPhone dem yonam nga yaakar ñun ay dof ngay waxal sab téléphone fam nek demal nga lijeenti juko sab téléphone iPhone bobu fam nek demal nga xoliko fam nek demal nga lijeenti juko te wax nit ñi deug benen bi nga kërwé ñeppay kërwé ñepp lañuy agresser loolu ñun suñu yoon neeku Ndey Khady dama bëgg sénégalais ñu yew te bayyi seen xel yi ñuy fawé benen bi né nga ki daan massé Ousmane Sonko dem na ba tigi salon bopam ay police diko wo wala bok ay gendarmerie nan ko Ndey Khady mom salon bi Ndey Khady mom salon bi mais mom na demal bopam ci yoon bu démé ci yoon mu génn numéro yi koy wo daal ni numéro yi ke dañ may wo dima menacer wala ñu ni numéro yi dañ may wo waye mom ma nga tok japp bopam dila wo di lu ne mu def loolu ko yow nga ni deng loolu mo andi mbirum Adji Sarr ñew taxaw Adji Sarr it bimu taxawé li ma ci xam mom duma ko wax ci aduna man ma xana maki folli ko dama bañ ma yaa mangal dina def ah dere señ waaw doko top complot la hay Adji Sarr bi mu ñëwé ci salon de massage bi Ndey Khady Ndiaye dañ na dafa ñëw Adji Sarr am fay fan Ndey Khady fièvre def am dom ju prématuré def ci hôpital ba lol lol lu yalla dogal ni rek de ñom ñoo andi Adji Sarr fexé ba Ndey Khady genn salon bi parce que bu fa Sonko ñewon fekk fa responsable du salon bi la fa am do am dafa am ñoo duggal Adji Sarr nopi jele fa Ndey Khady bi fa Ndey Khady joggé demal nga laaj Ndey Khady ñaata massage la fa bayyi mais comme Sonko mom warul Adji Sarr warul Kumba warul Binet warul kenen mom day massé wu bu ñewé man na am masseur yi kiñ bëgg mu masser ko pour mu comploter ak mom duko masser ñu fay leen ku ne 300000 hay pour débousser leen lo révélation la deug la la wax
ndey xadi ndjay du ko weddi ñepp kenn du ko weddi dañu non fay boy man ki leen don fay xamna ah cheikh li nga wax ni ndey xadi ndjay laaj ko bi ngay febar di dem ci hôpital ba ñata masses nga fi baye ak di sonko ñok ñatt la fekk dañu ne ñepp baye leen dañu leena fay pour ñu abandonner debousé ne leen kay debousé leen 300 000 ngi fi police da fi bëgg ñew bu fi ñewat bu fi ñewé la def fekk da leen di japp dama lay dimbali jëlal li nga dem seen dëkk nga jël yor xam nga ne kuy wër tourné 10000 ak 5 waaw waaw ñu fi xaba rocc massage kat ñepp baye les révélations la ci benen parti ci complot bi baye fa ben massage pour bu son ko ñëwé mënta moy mënta moy bolé kok gis bu nekk di ñoot ñooti ndax ñëwogut mi ngi ñëw ndax ñëwogut ñom ñuy garé seen auto di xaar ba xam dana ñëw ak du ñëw xolal lañ fa daj ci ay jour man gis nga daray isbu tarikhé daru khudus bi ngay gis ma ak ñoma dekk ñi ngi ni seen kër ngi ni seen jang yi mom la lañu lañ nak do la dérange seen chef ba nek kër Dakar mok ci wet bouté ñoo takalo ñoo takalo man ñen ci ñom amna luñ xam ci lu bari ci mbir mom dañ fa toga tok ba maxé ba né waju du ñew bis nga bis ba ñew ci la sonko ñom ñeneen ñu doon tok di xaar da leen recc tak massage kat yépp bané légui mom guddi gu jot comme sonko mom heure yi guddi gu jot nañ fi monté diko nek jour biñu monté wut bis biñu ñew jour bobu la ñu ci la sonko massé mbirum yalla mbirum yalla billahi wallahi dañ fa taxaw ba maxé taxaw garé 4-4 monté fé dof monté fé ké monté fé ké deng nga laj ko tay xadi ñi nek fa ay wèr muju ñuy jël Aji Sarr ci bopam diko yobbu ci cabinet avocat ñukoy conseiller en attendant bu ñëwé naka la ko mëna aborder ba am ci mom rek dara préparé ko mom amna ci ku doon wax naan dama ko wawon sama bureau pour quoi waaw amon na amon na buñ koy fayolé buñ koy doon fayolé lan ko wax ne ko fi 15 jours dañ koy fayolé bam koy conseiller lan la koy conseiller hein dañ ko doon préparé pour ñu xam nga man nga ñew masé nit giñ ko fayol té do am dam élément matériel et preuve fexel am karawam xeyna fexel ngeen seen ñak yi lalanté pour sax ñu mëna xamné ñew na wala dara lool lañ doon def jangal ko bam ne har ñu tek ko fa xaw ci buntu bi diko nek pour bu duggé xeyna ñu photo ko xeyna nangam xeyna bis ba ñewut la la wax jour bo la fa son ko ñew mbiru yalla mbirum suñ borom ba son ko ñewé ba dem ñu préparer seenu docteur ku fur fa ba yaq ñu muju obligé dem ci benen docteur bo xamné amana yoru ñuko won ci seen poche bu yaq ci procès ba mais gëm nga ni procès dina am ci mbiru Aji Sarr dama ne la dama ne la ba yalla defé lolu dama lay wax mbirum suñu borom bu la yalla yebale gis nga bañu né ho ñi daal dene sunko dafa violé journal yi bindu askan wi ñi gëm 50 bayyi 50 di deglu gis nga ndey Khady Ndiaye bu gennon dan na ay la yewende mom aji xamaluma ko lu bon bo waxe rek dama deug la pourtant bu waxon lolou duñ te salon mais yalla may ko muy ko honnête gis nga ndey Khady Ndiaye bim honnête jeukeram mo ko ne eh bu wandil problème ay Ousmane Sonko yi bu ma ci duggal waxal li gaay yi bëgg ñu wax tak bu ma fonto mais jeukeram honnête Aji Sarr ka nga xamne mom aje ko fa andi won moy deuxième massage nga xamne mom moko fa andi won pour mu wetali ko ni rek atana koka itam aji ne ko waxal ma li mu honnête bokum sereeram ma yang koy fatale waaw honnête deng ma ñu dem ci capitaine Touré di plainte capitaine Touré honnête señ bi op ko honnête mo gëna jafé gayna Sénégal lutax yalla dajalé ko ci dossier sonko ñepp waaw état bu ñu tollu rek am ké wallahu khairu ma kin ba ci avocat bi jot sms ba waaw avocat ba jot sms ba bis biñ dugg assemblé ay miru ñi nga dafa malaise ñi dem ci sur sec ya bayam gañ samba sallu jël ko gis na la ci yalla dogal yalla ko yalla yërum amen deng nga amen légui nak gis nga lolu ci am manam lolu daf lay wax né sonko limi wote du ay mos billahi gis nga Senegal barki dem la Ibrahim mi manako nak nga bal ci ni makoy message dañoo bañ mbam ragal mos
bo mbame nekuk al topé politicien bu jongay mari tatam ken dula bëgg ci wa koñ sax duñ nak nga nek maire deug bo mousé ba melné ndamal kadior sénégalais nane moytu ko da mous bu ëppulé deug li tané sax moy mom nga xadjel sax di sacc di len may sax mo len tané ñom da man nañu négocier xaj waye mous ak mbam mo mënuñ ci mom dara yi ma la wax nak manam Ousmane Sonko do déglu discoursam mukk ba yegni ki di wax yow ak yewuta lay jaay soyez mobilisés. Le combat s'annonce mortel. Le mot n'est pas de trop. Ami Ousmane Sonko toutes réunies ñom ñu ngi ni di ñu mbékté bi ak dooma mi ngi ni sen ci vitre vibette vitre yi plutôt ñom tamit ñu ngi contane lolu lolu moy normal dé lolu kessé moy normal voilà comme Ousmane Sonko mom Casamance deug té ñom dañu paré pour ray ko ku lu ko deug bako affaire nek Casamance dañ ko rendi mu jeex guerre lay mëna doon guerre lay saf mondial liñ ci bañu ci réew buñ ko bañu bëggé réew mu yaq suñu bëggé réew mu baax réew mu baax point barre parce que exemple bi biñu négocier ay nangam amuti Ousmane Sonko toñul ken politique lay def Casamance dekk ci réew mi la dekk amna ay droit def ay tournée amna ay droit dajek ay ñoñam donc buñ fa démé dafa té ay braquage ay barrage nan dañ koy dama ni kullu ku fa dekk ko xamanteni ni mo nga fa nek difa indi benen problème bu lupp nañ ko rendé ni ñi rendé ganar comme ñom guerre lañu bëgg nak na déclencher dinañ ko ci waxtan wo wax nako ak wa Radio France Internationale mom njital pastif muy xamlé né di tax ñu doon opposant bu gitu manam ku radical jëme wuñu ko ci Macky Sall waye ab système lañuy xex système bi lay xex waye ñaari lo maté dam ci cadre yi ben moy système bobé muy xex ñu néwon ci système yi fi jaar du juk ci di jëflanté ak ñom benen bi ci topit dégg nañu ko fi ci Sénégal mu né ñom wa pastif ben adversaire lañu am modi Macky Sall ban jangat lañu manam ci Ousmane Sonko njital pastif ak cadre yu ñak pastif yoyé Georges Dété Diop ci léral niki ab anti système noné le Ousmane Sonko waxtané ak wa RFI mu né du ab opposant au Macky Sall système bi ci lay xex on est né dans la radicalité ñun nak ay bañkat deug lañu mo taxé ñu dal di ñew ngir opposé wu nit intéressé wu luñu intéressé modi système bi ak ñu koy doxalé té sax lénen ñi nga xamanté mëna ko ci wax modi gis nañu ñu ci bëri ñi nga xamanté ci jamono senor ba légui ku ci ñew ñu liggéey ak yow té senor jaaralé ko Abdoulaye Wade ba ci Abdou Diouf ba yex ci Macky Sall mi sax dañ dem ci responsabiliser té bo xolé ba xol sax bokku ñu xalaat bokku ñu idéologie on sera pas dans l'alternative kon nak fan lañ wara duggal kaddu yi mu yekki won lu yagul bi muy dajé ak Khalifa Sall ndortelu wéru janvier mune ben adversaire kot lañ am mudi Macky Sall ñun pastif on a qu'un seul adversaire un seul fi Sénégal et cet adversaire s'appelle Macky Sall et son régime amuñu benen adversaire nekkuñu fi di guerroyer wala positionnement bir opposition non parce que politique bi terrain bi mi ngi ni ku nekk da ngay dem liguer rek Macky Sall nekkon ab allié bu Khalifa Sall fesson lol ci jamono yi parti socialiste lol nak meun nañ ko jappé légui ni lu grawul donté sax incarné na système biñuy xex ñun on est tout à fait ouvert de voir des perspectives ensemble xol qu'est-ce qu'on pourrait faire ensemble pour le pays. Kon nak Khalifa Sall bokul ci ñoñe jité won Sénégal té mérito ñu fétal leen. Nos politiciens sont des criminels. Ñi jité depuis début ba légui sol dajalo won ñom ñepp fusiller leen defo bagarre. Ci jéggu mo. Mais c'est des criminels. Kaddu yi ñu bari ñaawl won ko lolé taxone Ousmane Sonko léralat lim bëggon wax. Je vais vous dire quels sont les propos que j'ai tenus. Xamé nak dégg dégg dafa bax ci doomu adam. Suñu né képp ki nga xamanteni transhumant nga dañ la wara pendre wala ñu fusiller la taxul ñu ni dañ ko wara def. Du yagu dara sax. Dégg ngeen yenn ci ay politiciens wax kaddu yu ni mel te boo xoolee ba xool sax amul benn coow bi nga xam te ni dina ko ci réew mi la gravité des actes qui sont posés socialistes yeeg libéraux yi bokk ci Abdoulaye Wade seen xel mun naa dal antisystème bi doon leen ŋàññ démb jamono yàggul mu jege woon leen lool demoon sax ba bëggoon koo seeti moom Abdoulaye Wade nous avons été contactés par Cheikh Karim Wade un coup de fil venant de lui que nous n'avons pas jugé nécessaire de prendre pour la simple raison notre option politique c'est qu'on a un problème systémique extrêmement profond et que lui-même est un produit et désormais un leader dans ce système-là. Parce que nous, on ne nous embarque pas n'importe comment. Qui ne fait même pas 0,001% du territoire national, c'est-à-dire le plateau, qui a été frappé d'interdiction de manifestation de ce genre. Par ceux-là même qui aujourd'hui appellent pour qu'on aille là-bas. C'est encore frais dans nos mémoires en 2000. Je suis président Abdoulaye Wade, il y a un peu de téléphone. Je suis au Qatar, je suis au Sénégal. Il faut du néo.
war na dem ba Qatar tog ak président Ablaye Wade ñu waxtaan ci Sénégal mudi ay kaddu dembu ak ay kaddu tay lolé di woné rek ni ñenn ñi ko waxé digué homme politique jaruto door so dom seen kaddu naka nonu Georges fi le foot fété mon foot lay tuñ nak batay moy le mensonge pathologique ñep dañuy fenn fenn yi ci bopam dafa bari li gëna dangereux moy nit ñi dañuy fenn ba far gëm seeni fenn lolu c'est moy le mensonge pathologique nit day dem ba day yegg ci niveau fenn niveau bo xamné mom ci bopam day gëm fenn yi problème adina bëpp lo rek la wax dafa am ñent tank yow mi wax yalna fekk ya wara wax la ngay wax it yalna fekk moy la nga wara wax fang koy waxe yalna ay place am ñang koy waxal yalna ñuy borom wax ja lu ci manké nopit té julit du fena julit dana jikko bu nek mom dess fet illa al kadhiba julit du fen julit du war motax yalna ñu yalla jappalé ñaw ndort taxna sonko téla xatu né lepp politique la waye Ousmane né lepp politique la télna tayit yexna lutax télna yak Adji Sarr la won jamono ko wurfo borom bi kep moy kilen ñettel né wéddi wulén né Aïssatou Ba génnon na lutax mani yexna yawmi bokku ci ñu askanu lëmm yaakar ëlëk sak ndawal ni kewel bukki wëré la bor bu né ci nga warona ñaw ndort né ñaw ndort moy tax kewel mag ba tolné ba dom bo xamone politique dëgg sak tank lu muy def ci bërepp bobulé lu sefor du garde corps and ak Yalla du wer ken Yalla du wer ken ku weru rek ku weru rek ya wer sa bop ya wer sa bop motax buñu bëgge baña weru motax buñu bañé weru buñu wer ken buñu wer ken buñu xass ken buñu xass ken nañu wut liñu bëgg nak nañu wut liñu bëgg rek bu ci bu kenn dox suñu digënté ak kenn dox suñu digënté nak suñu objectif waaw waaw waye nak ñu def ko ci sutura ñu def ko ci sutura ormalante ormalante bu Macky Sall duggé ci terre bi dem jam ñaaju bu déllusé santatuma sonko Parfaitement cylindré sur une distance de 36 km entre Dakar et Diamniadio, les rails uniformes du train express régional, précisément 100 appareils de voie et 285 compteurs d'essieux, s'épousent parfois. C'est un succès total qui couronne ces essais de manœuvrable en aiguillage, une assurance de plus avant la mise en service du train express régional Dakar-Diamniadio, tel que voulu par le chef de l'État, son Excellence Macky Sall. Ainsi, les rames peuvent être orientées dans la direction choisie depuis le PCC, le poste de contrôle centralisé, pour s'engager sur l'une des deux voies de l'embranchement. On vient d'arriver au droit de l'aiguille 2013A. D'accord. Commandez l'aiguille 2013A à gauche. Communication par radio, échange de code sur un coup de clic. Les aiguillages se déplacent automatiquement. Ah way magi ndanan la billahi yañu ko digon def nga ñuko digon nga ñuko def nga ko wallahi la azim kenn du mom ma sha Allah kenn du president wal len li rek way Macky Sall togn na fi way Macky Sall togn na fi way ma sha way la waron ne ma sama dekk nako sa sa wallahi way yo xol li yo tut yalla dem ba way magi moy bandi yalla dem ba ta fuda jere jef sal non xolal len man li xolal len man li mais maga yegal ko gossof nak billahi rap ak jam way billahi tok nga senegal ken du yow wallahi duda
yoonu deug mom bo ci nekké di dem bu ragal weet ndax di nga neew ñu lay feug say say seytane yi ak ñi ragal duñ la bëgg waye seen biir xol fi ñu nekk nangul nañu ne jambar nga day def lu baax du ko wax day def lu baax te du ko wax sa da nañu ñu melni ki ku ko am loy doye keneen ba di ko wuti xamna ni waaji ñu am ci ku ko am loy doye keneen sa da nañu À la mise en service de la phase 1, le train express régional Dakar-Jamnadjo transportera jusqu'à 115 000 passagers par jour et desservira 13 gares et haltes entre la banlieue de Dakar et la nouvelle ville de Jamnadjo, et ce, avec une fréquence d'un train toutes les 10 minutes et une vitesse de pointe de 160 km/h. Tout va donc aller vite. Le système de billetterie va également suivre la logique. Il s'agit d'un système de pointe efficace et intelligent. L'expérience avec ces deux passagers. Avant d'accéder à un train, il est impératif d'avoir un titre de voyage valable. Cet achat peut être effectué en gare sur les bornes TER ou par abonnement. Le paiement est possible en espèces ou par carte bancaire. Et pour s'adapter au contexte local, tous les moyens de paiement électronique tels que Orange Money, Free Money, le voyageur peut être contrôlé à tout moment, avant l'accès ou à la descente du train, ou en passant par des portes d'embarquement en gare, mais aussi tout au long de son voyage. Ce passager qui a quitté Dakar avec un ticket pour Pékin a prolongé jusqu'à Rufisque. Un contrôle de routine la débusque. Le résultat du PDC, le portable de contrôle, est confirmé au niveau du gate. Le billet est automatiquement refusé de sortir à la gare de Rufisque. Avec un tel niveau de sécurité, la fraude ne sera point tolérée. Un engagement pour lutter contre la tricherie et garantir un système de transport équitable qui assure un voyage serein. Système, le gate s'ouvre automatiquement et laisse passer le passager. Cependant, il n'y a pas possibilité d'utiliser le même billet deux fois de suite. À bord, les voyageurs bénéficient d'un confort maximal, des prises électriques, la Wi-Fi, la climatisation, entre autres. Free Money, Wave, entre autres, sont intégrés dans le système billettique du TER.
Il existe aussi un canal de vente à distance via une application mobile, gratuitement téléchargeable. Dans ce cas, le voyageur reçoit immédiatement son ticket QR code sur son smartphone. Une fois la carte. Degna sax ñom sonko di wax ni dañuy yewé askan wi luy lolu dem len ci xad fa kabla xad basta fadla fadur walla ma bëgg léna xamal ni dafa am politique politicienne am politique de vérité fi politique de vérité fi xew ku ci neti maki deful li neel maki def na lé dafa lam wax waxal lamu def ku ci ne dama bëgg mu jog fi bo bokul ci ñiko fi teggon itam say mbokk bokon nañ ca ci ñiko fi tek amna kilifa guma ni way ku nekk te ba nopi nangam ak ci nangam way ku nekk te ba nopi nangam ak ci nangam way ku nekk ak sa style ku nekk ak sa façon ku nekk ak say raisonnement ana so mukhtalifun yalla dañu bindu wuté lenu man kuy goxé lex ak ko am problème ak mom demal lijeentiko man duma am problème ak kenn waxuma la ak chef d'état du deug ñun laal tay ay ndaw dañu am lu len metti rawati nak jeunesse jigen chor rawati nak ay jigen ku ne xamna jigen goor dafa wara sargal jigen ndax bu président jigen lako jur ministre jigen lako jur lu ne jigen lako jur mais ay goor tay ñu tim ay jigen sen yaram dawul sax ñuy jël ay bante yu reuy wala ay fil duñu ko door suñu ginaaw yaangi ni amul luñu defu tay suñu tank yaangi ni di boulé ay jakarta diñu door di simi seen yéré lolou fa lañ ko tek fa lañ tek lolou lan motax ñuy def lolou xana bo démé bay xex nga dem fekk sa morom goor jakarlo ak mom xex ak mom mais bo timé ki muy jigen nga wara doxal nank dem sa yoon mais ay bante lañ doon del diñu door ay bante ay course am nañ fi ben malade urgent légui denn bi mo ubbe ko dañ ko yobbe kërëm mu crise ñu indi waat ko man sama tank baangi yeen ngoy gis dakata lañ ma ci sanil lolu fa lañ ko tek ñun lolu taxul ñu baye dudu kax ñun dañu engagé wu ci ginaaw dudu kax buñu baye dudu kax dañoo dé mo ñu taxalé ak dudu kax te gisunu lan mo ñu téré baye dudu kax ñun dudu kax lañu gëm dañuy dem ba jeex buñu doon ray dañuy dem ci dudu kax taxul ñu baye dudu kax pour lan jigen yi ñuy taraxal diñu simi ndax duduka taxul ñu baye duduka dañuy dem ci duduka ba dé ñun duduka lañu engagé wu suñu kat duduka duduka mo tay buñu défé yeen duduka motax ñukoy def président ñun duduka lañu gëm motax ñu top ci ginaawam dañuy dem ba jeex gis ñu lan moy taxol buñ doon dé sax dañuy suru suñu niw ñu and ak duduka vive duduka jëne ci gën shop ñu ci ginaaw duduka rawu ci ay jigen dafa upp li ñu upp jigen yalla ko sutural noy timé jigen di simi ay yéré pour lan Sénégal nuy na len man le cheikh tiam ambassadeur tay nak ma jaglél suma live bi Ousmane Sonko di président parti bi ñuy wax PASTEF mu am ben espoir bu mu porté pour la nouvelle génération ñepp ñi nga xamni ñu ngi bëgg deug ak fulak fayda ak nit ku djub ñu japp ni moy ki gëna djégé yoyu ma lim ba paré gëna djégé ci ñi wara jël réew mi ñun jeunesse bi ñu ci bari ci ñun porté suñu espoir ci mom mu am luñu ko djign nam liñu ko djign muy viol lañu ko djign mu bëgg nak ñu téy te def benen jangat bu wuté bi sénégalais yi di am habitude di def parce que sénégalais bu faré rek farna sénégalais bu la bëggé bo doon def dégâts yi gëna graw ci aduna bi tofi doone yi gëna bon ci monde bi du ko gis ndax bëgn na la sénégalais bu la bañé so yégon ci kaw juma ci kaw soror bi di wat bi di wi di indi ci soufit du ko gis ndax bañ na la man nak duma jangaté nonu comme man dama nek ben sentinelle di sétlu luy xew ci réew mi da li ci xew ni lepp wara lek lo xamni samay dom wala samay seut ñom ño wara fay après lolu ci ñom lay dal ci sen kaw suma ci waxul damay nafaq motax may am sama xel mu gatt mu may waxe lu mën ti xew rek mo defo la defut moy pour man Sonko a buté c'est-à-dire
géolocaliser nañu GPS am dem na ci salon de massage bi ci résultat yu ñu jot information yu ñu jot localiser nañ ko au niveau de Sonatel gis nañu ay appel yu mu am ak ndaw si et Sonko dama japp ni dafa xamut li yalla tek ci kawam wala mom mu incarner ko ba paré xamul limi représenter instant bi ci réew mi ba paré mu bolé ci ñaar yaakar yu mu def ci doomu adama yi jëm la ci jëmam ben bi dañ ko yaakar ci njub éthique ak déontologie bo xamné daf ko xëc ci jëmele ko ci diiné comme sénégalais 90% yi bo leen di gondi leen ci diiné mom loolu lañu gëmlo ba nit ñi gëm ko ci côté diiné bi ta acte bi boko bëggé duggal ci boko bëggé acte ci walu diiné day graw parce que salon de massage jigen di le tim di le bëss amna lu ci alcorane wax mom côté bobu mo ci gëna tak par rapport ak yenn politique yi ci affaireu diiné bi donc lolu amna lu ci l'islam wax vuyal na violé wut manam dem ñu di teud ñukay masser rek jigen di ko masser manam c'est extrêmement grave ci ko yor ñaari jabar xana bu aaw bi mënta masser timit ñaarel bi war nako man bu ko kenn ci ñom mënut ñom ñaar buñ la bolé bëss sa yaram warna noy nga bayi len fa melnum yow di ant xam nga bu ko Barthélemy Diaz defone du graw bu ko Cheikh Thiam defone du graw mais Ousmane Sonko dafa bolé ñaari casquette et c'est anormal melnum mom muy traîner dans les rues de Dakar melnum mom kon amna lu ci gar am lolou mom dama koy ñaawlu te lolou japp na ni Sonko wuro wono meuna ciune ba lolou diko dal mbeuri lambi sax buñu amé combat pendant 6 mois buñu genn ñoon melnum ñom dañuy lelu rawatina yow nga am combat à vie ba paré di bëré mbeur mi ëpp doolé Sénégal muy état nga xamni fune ñang la fay wër di la reub fofu mom ciune amna fa té lool limay wax ni lu avéré la benen bi ci dess muy ci côté politique bi daf ñu wo ci djub ci djubal gëmlo ni ñu bis bu togué ci réew bi alali askan bi dina déllu wat ci bir askan bi mais njuut ndiaj joy yépp moy ko gëna graw té moy lañ ko jiñ muy viol kon nak lima koy ñaan mom Ousmane Sonko mu genn mu leral wax ak nit ñi bañ fay nek di victimiser wu ci ay jiñ nañ ma li jiñ nañ ma li jiñ nañ ma li jiñ nañ ma li doyut ñu bëgg ma jiñ li lolu da ngay jema victimiser wu pour nit ñi yërem la non yow personnellement ya fondé sa carrière politique ci jiñaté tu as fondé ta carrière politique sur des accusations lolu lañ la topé da nga jiñ nit ñi wo bañu gëm lo ni ñun li tax suñu jamono baxut suñu jamono domi narta jak li nga jiñ ñele ñom ñoko def motax ñu top la kon buñ la jiñé da nga wara taxaw nga leral sénégalais yi bayi len parparlo Ousmane Sonko nit la comme ñun day lek sucre di nan xorom newuma mo def nak mais warna genn mu wax ñu lu leer tay li la ni indi lon jere ngeen def Sall baxna wala baxul ba sall baxna kay Idrissa Seck baxna kay Ousmane Sonko awuy gendarme bobu gañu barki dem ci ñima yoron la 12 GIGN ñima yoron la di professionnel bu maga un patriote une fierté pour le Sénégal ñewante bi mu amone ci ñu doon sali grenade bi motax mu téy wat ko hésitation bobu mo yak loxom day kon merci jajeuf contentna yalla baana sante yalla rek ñu gëna sante suñu borom parce que mënon na gëna graw jotté ci pour sauver sama équipe rek motax li yépp am parce que ñu déggu fe grenade bi dem bay door yi dem bay door boy bi xamna xeyri asoko boy bi freiné wote fi geej sama suñu blindé dafa dis nim ko freiné ñi ñep ñu taxaw ci biir moma bobu le grenade bi wote légui nak bëgguma won grenade bi tak ci biir auto bi parce que su takon déjà auto bi essence bolé vitre blindé la ñu koy faxé pour mu dem vers l'extérieur ci la détonation bi am nak ci la loxo bi débé non ak sama jëno droit bi ci kaw dafa lak quoi ci kaw kiss fi non mais bobu c'est pas méchant
légui ma ñëw ñu dugal am bloc finalement dañ ko empiré sax quoi ñu ko daggé ci entre poignée bi ak coude bi quoi mais sante yalla grand merci ci ñaani ñu ma gayef duma mëna dugg ci groupe bi wax mais ziaré ma ñëf ma lay ñaanal ñu dalu ma ñaan quoi fenn yi ci bopam dafa bari li gëna dangereux moy nit ñi dañuy fenn ba far gëm seeni fenn gendarme bobu gañu barki dem ci ñima yoron la 12 gendarme ñima yoron la di professionnel bu maga un patriote une fierté pour le Sénégal ñewante bi mu amone ci ñimu don sali grenade bi motax mu téy wat ko hésitation bobu mo yak loxom tay kon merci jajeuf contentna yalla baana sante yalla rek di gëna sante suñu borom parce que mënon na gëna graw jotté ci pour sauver sama équipe de motax li yef am parce que ñu déggu fe grenade bi dem bay door ñi dem bay door boy bi xamna xéeri asoko boy bi freiné wote fi geut sama suñu blindé dafa dis nim ko freiné ñi ñëpp ñu jaxaso ci biir moma bo le grenade bi wote légui nak bëgguma won grenade bi tak ci biir auto bi parce que su takone déjà auto bi essence la bolé vitre blindé la ñu koy faxasé pour mu dem vers l'extérieur ci la détonation bi am nak ci la loxo fi débé non ak sama genou droit bi ci kaw dafa lak quoi ci kaw kiss fi non mais bon c'est pas méchant légui ma ñëw ñu dugal on bloc finalement dañ ko empiré sax quoi ñu ko daggé ci entre poignée bi ak coude bi quoi mais sante yalla grand merci ci ñaani ñu ma gayef duma mëna dugg ci groupe bi wax mais ziaré ma ñëf ma lay ñaanal ñu dalu ma ñaan quoi fenn yi ci bopam dafa bari li gëna dangereux moy nit ñi dañuy fenn ba far gëm seeni fenn islam ak lutax mu dem fa nga laaj ndax dafa ne dafa fébar mu wone ab keyitu ordonnance ni dañ ko digal kinésie thérapie sharia lum ci wax moy dafa haram ci bépp fann ndax ku dëkk ci réew mi am culture tuuti xam nga ni salon de massage boobu du salon de massage kinésie thérapie waaye ay caay kese moo fa nekk ay xale yu jigéen yu dem ubbi seen salon amuñu benn diplôme kinésie seen publicité yi nga xam ne ñu bëre man ci taalibe yi ak parce que ñun ay nitu diine lañu dañuy gëstu tamit ndax duñu tëpp rek wax lu ñuy publicité seen salon mooy ñëwal sumeeku ba set ñu toppatoo la ba nga am mbégte wax yu ñaaw yooyu xale képp ku ko publicité ci dëkku diine dëkku sharia dañ la war a jàppi ci bés boobu tëj la kaso duma la juróom-ñaar fukki yar yu métti yar la yar yu métti loolu mooy atté bi ci sharia ki fa dem ak ki koy def yépp la ñu war a jàpp duma leen duma yu métti bu dee dafa ne am na oustaz bu ko ko digal yaakaar naa oustaz boobu bu dee dafay ànd ak moom oustaz bi war na di wax dégg oustaz ba juum na ba ci kanamu yàlla ndax xaw ma ban école la jàngee ci ban idéologie la ko teg waaye teguwut ci mazahibul arba suñu waxee mazahibul arba mooy ñeenti école yu l'islam sukkandiku lu dut ñeenti école yooyu koo fi tudd ci école rek l'islam reconnaitru ko sukkandiku diine yépp afrique asie amérique ci continent yépp weesuwut ñeenti école yu mag yooyu mooy imam malik imam hanbal imam shafii ak imam hanafi ridwanullahi alayhim ajmain te lii buñ ko waxee dafa nekk loo xam ne ala ittifaqul ulama wal jamhur bépp borom xam-xam bu mus a wàcc ci kaw suuf ci diine accepté nga ñeent ñi gannaaw biñ feeñee ni kenn waratut sukkandiku du dut ci ñeenti école yi moom la aalamu islami bi yépp nangu keneen ku fi ñëw nag bees la te defagu fi ñaar ñeenti téeméeri at te yooyu kenn du ci sukkandiku imam boobu ko digal loolu imam bi juumloo na ko ba ci kanamu yàlla bu dee imam bi la ci moom la sukkandiku te moomit culture générale om ci suñu gis-gis yaakaaroon naa ni waru ko may muy juum jumte gu rëy googu.